Boyka luñ koy waaj a def. biñ koy def mooy biñ ne suba la làmb ji. man maa ngi woon fi mu waroon teg cumukaayam. man maa ko changé. waaw moom Boyka. waaw. déggoo ci communication sax wax na ko. non defal ndànk maam yow cumukaay bi ko waa CNG jox. ni ko fii la war a taxaw. man maa ñëw ba man d'accord ba ma tax bi ko CNG ne ko. fii ngay dañu ko tëj. waaw man maa ñëw kii fii sa mbéy ki mu daan. fi mu daan. waaw fa la Boyka. waroon nekk. ki mu daan ki mu daan moom. ama. waaw maa ko changé. ñaareel bi ñoom ñu ngi dugg foofu ay nañu jàpp ni. fii Boyka boobu noonu. nañ ko jàppee ni Pape Sarr bu Ama Baldé di taxaw la. nañu jàpp noonu. Boyka du wàllu yaan foofu la dëkk. drapeau Pikine la yore. seen yooyu ñuy def noonu nañ ci génne da ko daan jël bu. waaw léegi lan moo xew. Pape Sarr dañoo ñëw naan dafa def 4 appuis. kan moo def 4 appuis. kalal ma loolu yow. kalal ma loolu luy loolu. 4 appuis. yow mu ñëw naan ay dañuy def gis ngeen. man Malick Ngom laay wax sama nit la. mi ngi ne waaw. billaahi wallaahi watalaay buñ ko atta ñàkkalee ci victoire am bii dinañu indi lu garaaw ci biir làmb. parce que nag ñun duñ ko seetaan. da koo daan jël bu set te booy bi day doog a bëre dañ ko doon ñëw uutal ko yoon. te nga ne Boyka bii yoon la te Boyka bii du yoon. da koo daan jël bu set wicc Boyka bii ñoom laay wax ni ak lu làmb nañu xam ne Boyka dafa am bàjjen ci làmb te ba Pikine ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. kenn du ko fi atta ñàkkal. ñun duñ ko nangu. mu ngi nii da ko daan jël bu set wicc. ok. waaw léegi luñ bëgg si lii. kii ñaari yoon lañ ko daan. anam loxo baa ngi ci kaw mu téye. waaw loxo baa ngi ci kaw ba pare mu nëbbu bët bi lan la ko fa def. acca ñu dem seetaani loolu bu ko defee ñu ñëwaat ñu xool. waaw baal ñu dem seetaan loolu. c'est la Bantamba ñu xool loolu c'est la Bantamba TV. Fils de Tigre moom moo nekkee à droite ñu ngi lewtoo. ñaari mbër yaa ngi lewtoo. ñoom ñaar ñu ngi lewtoo bëgg naa cokkaas xeex mbaa Boyka Fils de Tigre ak Fils de Tigre xeex mbot la ilaha illallah. luy xew dara amagul ñu ngi débale ci suuf. Fils de Tigre ñu ngi bëre ci suuf. jël amagul. luy bëgg Fils de Tigre boo jugee mu daan la de boo jugee mu daan la. Boyka daan na ko. Boyka daan na Fils de Tigre. Boyka daan na Fils de Tigre. Boyka daan na Fils de Tigre. mais Fils de Tigre. nga ni fii gars yi dañoo bëgg a dugal recours pour wane ni Boyka dafa def 4 appuis. Fass veille combat bi lañ ko bëggoon a saraxe. boobu maa ngi ci stade bi. kon li ci am bari na. déggoo làmb ji promoteur yi sax dañ leen a génnee GMI yi dañ leen a génnee. boobu man booy bi ma woowee man programme naa ni tey fii cumukaayu Mbaye Guèye Signor. fii waaye ki muy bëreel. waaw fi mu teg. waaw cumukaay fa la ñu joxoon Boyka. adversaire kii. ok fa la ñu joxoon Boyka. non mais lii xam nga ni kenn du dugal. kenn du dugal rek man bi mu ñëwee mu woo ma bi ma woowee ci guddi gi la ma woo ma ne ko suba boo ñëwee naa la wax fooy teg sa cumukaay. waaw. wax na ko si communication. ma ñëw ma tegloo ko ne ko tegal fële jegel poto bi nga teg ko foofu. waa Fass ba pare ñu yëkkati million proposé ko pour mu daanu. waaw luy loolu. parce que Seydina am. kan lañ ko proposé. moom Boyka. bil 1 million. proposé ko. ni ko bàyyil daan la léegi nag foofu jaarul léegi ñu naan ay recours. day yàq seen xaalis. non déedéet gëwuma loolu. man Pape Sarr maay wax gis nga man maay wax woo leen Boyka téléphone ngeen laaj ko. combat bu ñëwagul. non déglu ma man bi ñu leen suba la laa ko wax si Arlu Café gi. laajka la laa ko wax si Arlu Café gi. c'est que laa ma jooy dafa indi woon coow biir Pikine. Balla Ama bi ak kii. ndax lan. ndaxte Ama bu mu doon bëreel. moom kooku suñu fils la. suñu rakk la suñu lépp la. fiñ ba ñuy dem Gambie ñu ne Modou Lo bokk nañu oto ñu ne moom ba Gambie. xam nga kooku Pikine rek lay toog. waaw ba laa ma ñuy taxawee. Ama si boppam taxaw na ñoom ñaar ñëpp ne leen damay yàq combat bi damay woo Baye Ndiaye mu bàyyi ko. wallaahi. mais boobu booy lekk nañ avance ba ku nekk commencé génn sa sorti ñii di dagg seen yaram. laajka la laa ko wax combat bu desee loolu abi prip. rey ko suul ko seen saat bi te kooku suñu booy la. donc suñu booy la léegi affaire bi dëkk la. mais suñu booy la. ñoom gën waay lañ dëkk. ku muy bëreel kooku noonu ku muy bëreel ku dul Pikine ñun moom la ñuy foral. léegi Pape Sarr léegi kon fi mu ne nii yow da ngay alerte ni bu kenn dugal. recours dama ne la bu ñu nangoo victoire man Pape Sarr bu ñu nag fii laa koy waxee
bu ñu nangoo victoire Boyka ma damm sama licence promoteur. non. barke Seydina Mohamed naata foofu dëgg amatu fa. dëgg amatu fa ma damm sama licence promoteur. mais tamit buñ ko nangoo victoire ma bàyyi dëgg làmb man. déggoo man déggoo. barke Seydina Mohamed bu ñu nangoo victoire am. CNG duñu doyal ci ay micro. Bamba. sama diggante ak yàlla. dëgg la parce que man ñi xeex fii ba Malick Ngom toog fii man ci laa bokk. dëgg la. kon nañu doxal yoon dañ koo daan. barki Seydina waaw lii de leer na wax dëgg yàlla. bu violence amatee Pikine bu ma CNG woo moom bu am dal bu xew-xew amee ñoom dañ may woo. defal nii ma réglé ba Pikine na jot. billaay ku ma ci woowate du ma la jël. lu xewati ci làmb ku ma billaay victoire am bii dinañ ko bàyyi. ñun mayetuñu ñu ñuy def ay affaires yi nii ak nii. ba pare maa ngi koy wax Malick Ngom am na benn arbitre bu njool boobu. benn arbitre bu njool bu nekk arène boobu CNG. arbitre CNG la. ngir yàlla Malick Ngom. billaahi wallaahi tallaahi bu mu ñëw arbitré ti. luy loolu. non damaa xam rek man damaa xam làmb de man foofu laa nekk. mais Pape Sarr nag li ngay wax arbitre moom. lu ci yoon billaahi wallaahi tallaahi. xanaa xamoo xëy na Pikine bi may yeewoo dama sàpp ci seen bët xamuñu ma bu baax. su ma génnee hors de Pikine ñooñu ñoo ma xam. gox bu ne bu sañoon am la. dama ne la bu ma génnee Pikine. ñooñu xam nañ bu baax. ak ñi nekk ci biir làmb xam nañ ma. c'est que dama ñëwee Pikine chaque jour ñuy gis Pape Sarr du ñu xam kii kan la. ak lan la war a lan lay def nii ak yooyu noonu xamuñu. mais billaahi wallaahi tallaahi làmb dimanche bii nii. li ma si daj man ak yàlla rek ko xam. bii paase. billaahi wal kitaab dama ne la dem naa ci ñaankat booy bi yëguma booykat yëguma maalaw yëguma lépp suñu ndam wallaahi Ousseynou Diop mu ngi may dégg bu yoof ñëpp xam nañ ko. mu yàgg ngemb Albouri. yàgg ngemb ay mbër yu mag. combat Sa Thiès bii passé moom kese moo fi génn ne leen nii lay demee. waaw Serigne moom sëñ Ablaye kii Diouf. sëñ Abdallah Diouf. sëñ Abdallah Diouf sëñ Abdallah Diouf tamit maa ngi koy gërëm bu baax a baax dama ne la képp ku ma ñaanalal sama rakk yi. yoo xamante ne bugguma ñoom dam siy def code. mais borom daaru mun naa ko cité. waay waaw mun naa ko cité. mais balaa may dem ci fils de Mbaye Gueye dégg naa sax ci waa Pikine yi am na ci sax ñoo xamante ni jàppale nañ sax ku dëkkul Pikine ndax Pikine ci combat bii passé dëgg la wala du dëgg Pape Sarr. combat kan. combat bu mag bi. Sa Thiès Sa Thiès Zarko. waaw am na ñoo xam ne Pikine lañ dëkk. jàppale nañ. loolu fa laaw. jàppale nañ kan. non mais làmb day waar. jàppale nañ kan lañ jàppale. jàppale nañ Sa Thiès. gën a jege gën a yee. luy loolu. gën a jege gën a yee. mais lu seen yoon. teel a daanu. teel a daanu. nga may ne nii. waaye yow gën a jege. non Pape Sarr loolu moom sañoo leen. non man li ma si def non loolu sañoo leen. man li ma si def mooy. Serigne Sa Thiès bi ñu arrêté woon police su Pikine. ma fekk fa àndaw ak Pa Mama. ak rakku Sa Thiès bi. rakku kii bi. grand frère wu Tony Junior. ak école de lutte Balla Gaye bi ñu ñëwee mu të. dañ ma woo ma yëg si commissaire bi ba yàlla def ñu baax loolu daal def naa ko si làmb. Pape Sarr loolu moom def naa ko si ñaar police Pikine ba ñu bàyyi Serigne bi mu dem. loolu xam naa ni def naa ko si làmb. ci lan la veewu combat bi la. mais dama ne la ñun Modou Lo dootul bëre ak ñun. waaw. Modou Lo. waaw dootul bëre ak ñun. waaw te Sa Thiès bu dëppee Modou Lo. waaw yoral nañ ko ñaari combat. Bantamba TV. waaye c'est la Bantamba. kon waa Pikine fan la ñuy jëm. fan lañ jëm. Sa Thiès la ñuy dem. barki yonent bi. Sa Thiès la ñuy mais dem. lii maam plateau bi. plateau bi. donc koo bëgg sax mënoo ko am. ampleur dañ ko soxla. lii. ampleur mais dama dañ ko bëgg a ñam laa wax. buñ génnee franc fii. waaw. ampleur bi dañuy ñami xool lu muy saf. non bu ampleur mais man nag titre bu ne dugg na biir Pikine. waaw ampleur rek moo des biir. xam nga nag Pikine nag rek la leen non dañ koy jëli Pikine. dañ koy jëli force incha allah non loolu dañ koy jëli. bu waay foo ne. dañ siy ñam. ëmb na si bëgg a teg loxo déggoo ma seen mbokk. waay yow. bëgg naa xam ampleur bi lu muy saf. dañ koy est-ce jëli. que am ma bëgg na. waaye dañuy jëli loolu nga xam la. est-ce que am ma bëgg na. waaye Pape Sarr dañuy jëli loolu de. xam sax lu suñu kanam rek. non lu suñu kanam. rawul bët. mi ngi suñu doomu kanam. Double Less bi dafa nekk si contrat. waaw. léegi nag balaa ñuy jëm noonu adversaire u kii laa wax. waaw. fils de Mbaye Gueye. fils de Mbaye Gueye. papa booy jënde suma rakk la. waaw suma xarit la. waaw. boo yi muy may chance. non papa bàyyi na. bàyyi mukk si àdduna. ah loolu la wax de. papa nee na dama bàyyi ne na. la. day ray bor. du bàyyi de dina ñëwaat de. combat ngi nii.
waaw ah mais Tafa Gueye Siteu moom bu it Ngor. de nee na. waaw merci. P. Siteu man P. tegal ma ko si taawul bi. combat gi nii. yow gis nga Siteu bu Ngor li mu bëre bii dama ne paase. Siteu bu Ngor laa wax. lan la bëri bii paase. bii paase li mu bëre loolu dañ ci ñëw lan la bëre bii spécial paase, xam- loolu spécial lañ ciy ñëw baal bañ ñëw. baal bañ ñëw ci fils de Mbaye Gueye ba pare fils de Mbaye Gueye. ay adversaire am laa lay wax. waaw. fils de Mbaye Gueye. Papa Boy Djiné. fils de Mbaye Gueye. Siteu bu Ngor.